وجهت وجهي لمن تكريمه. الدرس الرابع عشر. maalu màgg màgg aji ma la rafetal na asaaxata montar ba nee na montar bi daal ni mu rafetee ñu njëkke anwaaxuha ay xeetam moom montar maxal muallimi an naag meetar bi saaxatu jaybin montaru poos maxa axi an naag sama mbokk al akbari ki gën a mag saaxatu yadin montaru loxo fii man silina nekk na sunu kër saaxatu xaayitin montaru miir maanaam montar bu ñuy takk ci miir bi daa wax ne xeeti montar yi daa bari ndax am na montar bu ñuy def ci poos ki ñuy jàngal moom la yore am na montaru loxo sama mag ji moom la amee am na montaru loxo sama mag ji moom la amee am na montaru taabal wala ñu koy wekk ci miir bi ku am néeg wala kër mën ko caa def li saaxati ñeel na montar ba salaasatu xaqaari ba ñetti égg yi al asxaru égg yi ba gën a ndaw ya dullu dana tegtale xala saaxaati ci waxtu yi wal akbaru ba gën a mage day tegtale xala daqaa'iq yi ci minit yi li ba'di saaxaati ñeen lenn ci montar yi xaqrabun égg yi taalisu bi aj ñetteel ya dullu ba dana tegtale xala tawaani ci seconde yi tasiiru dana dox alxaqaari bu égg yi xalaa miina aj ab cadran bayda bu aj weex taxmilu boobu dana yore arqaaman ay chiffre bi ay numéro nee na montar dana di am ñetti égg yi égg yi bi gën a ndaw mooy wane fa waxtu wa toll égg yi ba gën a mag mooy wane fa minute ja toll du montar yëpp am ñetti égg yi ne waaye am na ci yoo xam ne am ñett am ñaari ña ba noppi boole ci beneen boo xam ne mooy wane seconde yi su ko defee nag égg yi dañuy dox ci kaw ab cadran bu weex tàll boo xam ne dañ cee gis ay chiffres yoo xam ne ngay gis ay chiffres yoo xam ne mooy wane fa waxtu wa toll as-saaxatu montar dalilu naa mooy sunu gidd mooy sunu tegtal montar moo ni tegtal adhabu danaa dem ilal madrasa jëm ci école ba fi saaxati ci waxtu wa as-saabihati bi juróom-ñaareel illaa rubu xandare kaar 7 heures mooy kaar laay dem école fi taasihati ci waxtu juróom-ñeenteel wa nis genn wàll naxruj ba noon génn ilal malxa bi jëm ci fowukaay ba maanaam 9 heures demi la ñuy génn ca fa ñu noppaloo di fo ak noppalu ba la ñoo dugaat taawadu dana dellu suxaadu suxaat fi saaxati ci waxtu wa asaaniyata xashara yu fukkee la ñaareel benn muy midi wala muy minuit maanaam bu dee ci bëccëg bi ñu koy wax midi bu dee ci guddi gi wax minuit maanaam soxaat ci waxtu fukk ñaareel lay dellu si indama tatawaqafu saa yoo xam dafa taxaw asaaxatu montar bi astafsiru dinaa laajte añ li waqti wala si waxtu wa ak lu dootu dinaa réglé waat alxaqaari ba égg yi nee nag su montar bi taxawee damay laaj ko am waxtu mu wax ma ma daal réglé ci moom ashuuru wal xawaatif uhibbu danaa sopp an takkoona bu nekkee lii ñeel ma saaxatu montar kay aarifa ngir may xam alwaqta temps bi li ma jëkk te mën ko wax daal mooy man bëgg naa montar ndax fu ma toll di xam fi temps bi toll azal imaani fi ajalin hatta tubasira man qad kaana azmana بكونك القاهر الجبار روتنا على الناس عجاب